salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu di leen ziar di ziare mbokki patriote yëpp nag rawatina patriote Grand Thiès ñi nga xamante ni levée de fonds bi ñoom desuñu si ginnaaw instant yi xaalis baa ngi nii ku si nekk dafa laal poosam génne pour ñu jàppale Ousmane Sonko financé parti bi dem élection gagné élection yi incha allah. ma àndoon ko ak Yunus mu ngi nii ak Serigne Bassirou di nuyu waa marché bi yëpp nag ku si nekk sa ñax ñëw na patriote yëpp waaw ndax su leen neexoon lii du leen si fekk mais lii moo lay won ne ñoom ay patriote lañ te ñu ngi wane mandargay patriote ndax soo maanaam di xeex si jotee joxe sa alal si jotee nga joxe sa alal joxe dara